na yangu sangu wara dem town au ma parfum bossu merbi la mujiram tok se arabi wara bu xantengir duggu ci car bi nepp def tek nu yoy yi sedd guy ci soule gi arabi ci top ben gañ yek poxotani digli ma ci mo noy avancé dem tiene ci planter brise bi di duggu boy odo sen sac di jangi mécanicien ci wetu talibi di chok gas mi ndaj ci bir car ni gelle sen course ni ay pot ni di wax waxu dembu ni di wax waxu job elevi di wañeku parti di gëna yokku ni ñu gëna jëgé taam rek tal bi di taleku embouteillage buntu ci len mané xara ma wacc maaj benn kuma di yel waal ma jëgi bala mu may laaj benn kuuta teul fop bi tak mu melni ku ko gisul jatt laaj benn kété saaf ndax sama poste di sul gaay dajolo ci wetu tal bi di ndekki ma romb xétu togg yi di ma dugg ñi di saxami ma romb radio yi tak nga dégg animateur yi ni di lal ni di jall ni di ubi balé kal tourné gaay yi wour benn pa subhanallah légui dafa sama poche légui ni rek dañu taf galben benn ngeew feul le gaay yi taw si mu may ci sagam no madam du ngay sacc xolal lox si ak cene bi sande ge xumb jank ji di défilé défilé bamba lu rek rek dangal sen tubay bëgg ku len iri yop ci hôtel tout en fife motax yenn say ñaari rival di fa fay benn homme de tenu di jënd cd piraté ké di waxale porno ak film karaté pour le foot et commencé wacce seni camion fruit nak bi commencé tang deuk bi commencé fruit ragin chak me egg ponti non pardon liban faut tourner du cèdre bi deuk wa esbola ben finicien narma fi may wax mu may araf tout ouais pour ça talé bi waaw dawlan dank waaw boy eh boy eh xonal circuler non chef daf ma nar xam la wax circuler dañ lay xex dañ lay note te boy xex ñi lay sot nit ñi ko fekke tew ko ndeuk kessu mu daw dañ lay jiñ satchi yobbu la ci katchi complexe der bu wex tax fofu kenn dula laaj weur la xati rek xati tocc te ci nga dacc motax ku len di jobal fo nga nangou nek xati ay auto yi toy garé ci bu ko pat seri buy wa fess romb yel wan kat yu beuri ki may set suma ko gisul sama xol dina gëna shine ni mo don tipsé nonu la xamé sama ben gain e cherna e e cherna e voras ba ala gain ba me gain la ngay def fi ba lañ dem taxaw ci kër ba fa ngay gain ha Galle o la joga boy fek meram diko playel ci li ma joti deg ben la mu oram dañu seer c'est que meri mu ñu comprendre mbir ñu jankon tel fokk na ku ñu gis nga tok ci galle bi jogo da nga tayel ben société fo nga am bras long pour dugg fa ñaar am bo setu ñu depuis nguru ñom du fa ñet nga ray sa bop te lañ lay fay du ko jaar ñent bala ñu lay fay façon tat bu ne di ko ma te mo ni bokku bokku jotté mu sé ci ñent fan ndax yok du ñu jep su ko meew pass do do ko am ñun du satch bu ñu jeu pour ñu ñu jaay bon mo amé jam du wër ci do xalat tekki yoon tay dafa dëgg sama bor boy dama xone far yalla bor min wi yoyu dem sama kol sunne xam nga sama far ko sun bi trompeur bo exactement mo fi indi ba affaire de job la forna daf ma tegalon dil ne na ko fekk fi yex ci gis mako jaay sama pass ci ay coup de fil ay numéro occupé boîte vocale mo coupé man penalty wo xewal do ma ko tegal ma koy loupé ndax Dakar amé té duggu am bouteillage guddu fatal ko ni waro tardé do xaar ba tal bi lañu askan bu ñok ci pepp té kenn du ñëmé jëng nakar ak ñak xaaliss ak pentour sun bëtti xonku dëgg la étage kawé no bolen di xol di teen waye lu mu jor jor té wa sut sunu en ñak fu la jaay té ranga mëna yaatal étranger yi sañ duñu buntu xatal sunu capital assez je plateau ndax magasin yi saturé marchand am bi lay digg sen carrière censurée pourtant économie bi ñokay assurer dor daxé client yi centre commercial di fiir da ngay gis xéewal di ñoo étranger di fiir sa kaw li ngay dox ci sen ginaaw tax ñu am dogal ci yow jënd sa ngor def la jam jappé le ni doom ram di la note di yow wamu jitt yi lay jom ram Merde, c'est plus Dakar de Sénégal Li fi dëkkul moom li fi gëna baax te dool ci laala Doo fi gis Libanais di jaay ci ay parterre Wala nekk dokkee di wàcce saako pombitaire Ba tax ñu bëgg fi dindi marchand ambulant Sous prétexte qu'ils sont trop encombrants Suñu fi gisoon njëriñu FNPJ Ñu transforme plateau parking pour VIP Du tchagane dama raciste waaye juste nationaliste Malgré socialiste aw ma affaire ak terroriste Dañ lay wax ko sot nox nga fayu Fanane police wala nga fëgg dëgg bay bi mun sa life gëna triste Look look bi commerçant yi dan ko lo Bu benn cantine takke sandaka sankondo nañu lan ko ndo ngi rew mi bañ ma bando ñun suñu fe wono suñu xaal ci rew ndo ñun xolal seen kanam xamni izanoma izanoma di ja ci circulation bi di len xër sa xaar li mo tax boy sawruma ñoo Dakar ñi ku len kassa seen galé rek la ni xaar jaara mo ñu ñi namp ndoon ba fer di fen ci Dakar bu ne ngir am dépense ak rek
yalla xamna ni xol yi dañu bax ba ñeer yalla baxna lu gëm ak yaakaar musul ñu reer.